Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. mbokki jullit yi wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen di siyaar di leen ndokkeel ci ajjuma ju tedd ji di ajjuma ji mujj ci at mi, waaye di ajjuma ji nga xam ni di ajjuma joo xam ne ajjuma ju mat ab jullit xoolaat évalué waat boppam ci diggam ak boroomam ci at mii mu jàll war a dëgmalaat meneen at. ñu ngi ciy ndokkeel ñépp nag di ñaan sunu borom mu xéewale ñu bokk ci ñi mën a nattu seen bopp ba xam la ca jag ñu yokk ko safane nga bàyyi ko amin. mu mel ni it ginnaaw ndokkeel yooyu it di ñaan sunu borom mu teewaloo ñu ko ay ati at te lépp di tawfiq te nattu yi nga xam ne teg na ko ci kaw àdduna bi ci sababu suñu doyadi ak suñu ñàkk tege fan war a tege, ñu ngi toroxluwaat ci kanamam di suufeluwaat di dammaat suñuy jëmm ak suñuy xol ak suñuy xel ci kanamam ngiruk toroxlu te màggam gu rëy ga ak ñëwanteem nga ak kattanam nga mu teggil ñu ko te wuutalal ñu lu ñu ko fàtte bi mannihi wa karami bi jaahi xadimi rasul sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni nag bala ñuy dugg it ñu wax rek soññi bu baax ci àllarba bii ñu dëkkmal li bisub daje durus xasiida mu amee ci ndigalul saahibal faqaama sëriñ Muntaqa. ñu ñaan suñu borom mu dëgëral ko te sàmm ko ba mottali mbooleem ay yéeneem bi mannihi wa karami. mu mel ni defoon nañ benn tomb ci ajjuma yee jàll doon jàngat suuratul kahf, waxoon sekkare bi lalu woon ci suñu boroom sant wax yonent bi ne ko waxal nit ñi ajjuma bu ne nañuy durus suuratul kahf. ma waxoon ne dundu doomu aadama yépp dafa làqu ci biir suuratul kahf. ba waxtaan wi jàll ma leeraloon ci ki jiite nan la war a mel ak ki ñu jiite it nan la war a mel, waaye yemu ci it ma waxoon it principe yi jiite ak ku ñu jiite ak responsabilité yi. tey jii kon damay dem ci yeneen ñaar yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi te mooy ku ñàkk ak ku am. bu ñu xoolee suratul kahfi dafa joxe benn nettali ci ku ñàkk ak ku am. bala ñuy sori nag danañ leeral dayob lan mooy ñàkk. ci ñun wolof baatu ñàkk bi ñuy jëfandikoo dañ ciy jublu ku aajowoo, ndax ñàkk moom kenn defu ko. yàlla deful ci kaw suuf kuy dox ànd ak ku ñàkk déedéet, day aajowoo rek. waaye li yàlla def ci nit ëppante na moos ñu ne diw daa ñàkk ci xéewalam yu bari yim defal nit, ci diggante wér, ci diggante man ak cër boo bëgg a tàllal mu tàlli, di seqi say tànk yi dem ak a ñëw. wet gum la handicapé rek defal na la beneen xéewal boo xam ne boo ko geesoo mu fàtte loola bee. amaa li ñuy tudde aajowoo nag loolu moom bépp jaam kenn du ci génn, même ki ñu tudde ku woomal sax du génn ci aajowoo. kon baatu ñàkk wala naan damaa ñàkk wala awma dara wala damaa bokk ci fuqaraa yi, baatu fuqaraa bi sax moo tane, ndax baatu fuqaraa loolu lay firi. fuqaraa li muy firi mooy faqiir, mooy ku aajowoo. faqiir firiwul al adim wala al aadim déedéet, waaye faqiir li muy firi mooy ku aajowoo. aajowoo googu nag dafa am juróomi martaba yu ko borom xam-xam yi séddale. am na ñoo xam ne yàlla dogalul ñu am alal, waaye it ñàkk giñ ko ñàkk suñ ko amoon it duñ ko bëgg. maanaam bëgguñu ko, amuñu ko, bëgguñu ko.
loolu benn maqaama la bu kawe boo xam ne foofu la yonent yi nekkoon. maqaama boobu moom la ñuy tuddee maqaamatu suhdu muy dëddu. amuñu alal ji waaye bëgguñu ko. maqaama moomu ci la yonent yi nekkoon. nga sallallahu alayhi wa sallam daana toog këram weer cin du fa tàkk. say sunu yaay Aïcha nee na sallallahu alayhi wa sallam daana toog këram weer cin du fa tàkk. ñu laaj ko lan ngeen daan dunde mu ne ñaar yu ñuul yi tàndarma ak ndox bu ñu lekkee tàndarma naan ndoxum ñuul yam ca te dara xewut ndax lu tax loolu ay jumtukaay kese la. ñàkk moomu ñuy tudd kon ñun ci wolof kon daraja boobu mooy bi ci gën a kawe. Seydina Muhammad moom la doon dund neen Seexul Xadiim mii ñu def royukaay moom la doon dund. ñu bari dañu def ne kër Serigne Touba ay noos la woon déedéet daanaam bis yooyu cin du tàkk ci biir kër gi loolu lu ma bàyyi xel la moom it loolu la doon dund ndax maqaama moom mooy maqaama mi gën a kawe mooy amoo ko soxlawoo ko aussi ñàkkoom koo soxlaam moom Seexul Xadiim daana ko wane ci façon bu ne daana ko wane ci façon bu ne buy wane ne soxla woowu ko moom loo ko masaan jox ci lu xeetu koom-koom yooyu danaan la tegal noonu li nga ko daan jox mu jël rek mooy téere bi yàlla bi kon li mu doon firi mooy yëru ko soxlawu ko loolu mooy maqaamam yonent yi nit yàlla yu kawe yi lool it ba egg ca sommet ba loolu mooy seen maqaamam. am na maqaamam ñaareel ci ñàkk mooy koo xam ne soxla wutiwu ko waaye nag koo ko jox mu jël wutiwu ko waaye ku ko jox mu jël maqaama moomu Sëriñ Tuubaa tolloon na ci am na fu mu waxee ne yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru te maqaama moom mooy maqaamatu rida maqaama mi nga xam ne yow amoo ko ku la ko jox nga jël waaye nag amoo ko sëriñ bi tolloon na ci maqaama moomu ñun ñëpp xam nañ bi mu àndee maam Cerno te doon jaay ab kaamil ci ñetti dërëm tam jafe woon a jar lool xam nañ histoire boobu kon loolu li muy firi mooy yoru ko woon waaye bu ca jotoon it jël moo tax foofu la waxee maqaama moomu ci la Sëriñ Tuubaa waxee bayit woowu yaa rabbi yow borom bi in aataytani fa sukru soo ma joxee ma sant la kon soxla na waaye nag wa in manata soo ma xañee it faridan danaa nangu wa sabru kon gis nga faridan danaa nangu kon maqaamatu rida mooy ñaareelu maqaama ci ñi nga xamante ne ay fuqara lañ ñu dem ci ñetteelu maqaama mooy koo xam ne soxla na ko mi ngi koy wuti waaye nag jëralu ko ñaaw jëralu ko sànq dignitéem jëralu ko def lu xaraam jëralu ko yooyu yëpp soxla na ko mi ngi koy wuti dem kàttanam moomu maqaama moom la ñuy tudde maqaamatul qaania ñu koy wax ci ñun doylu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan alqanaatu maalun la yanfadu mu ne doylu mooy alal ju dul jeex maqaama boobu mooy ki nga xam ne moom mi ngi koy wuti waaye nag jëralu ko ñaaw jëralu ko yàq dignitéem jëralu ko yàq diineem boobu mooy maqaamatul qaania loolu mooy ñetteelu maqaama bi am na ñeenteelu maqaama mooy koo xam ne dana ko wuti feeg mi ngi am moyen nu mu ko mën a wute ko ni na ko am rek boobu maqaama moom la ñuy tudde maqaamatul xariis boobu maqaama ku ne xam na ne mooy point bi génne woon aadama àjjana mooy maqaamatul xariis nga xam ne moom soxla na ko mi ngi koy wuti di n'importe quoi na ci jot luy mën a xew na ci jot tey moo tasaaroo suñ jamono jii ñu toll moo waral xëccoo bi violence bi am wàllu criminalité bi lépp tasaaroo ci àdduna bi ñu ngi taxaw ci position maqaamatul xariis dama ko war a am alal ji dama ko war a am mu mel ne sax boo koy xool day mel ne mooy dayoo bi mooy raaya bi maanaam alal mooy objectif bi nit war a viser fekk déedéet alal ab jumtukaay la rek bu ñuy jëfandikoo ngir egg ca xaaya ba kon boobu ñeenteel mooy maqaamatul xariis am na bu ko juróomeel nag moom la ñuy tuddee maqaamatul idtiraar mooy koo xam ne amu ko wut na ko ba sonn yi jotu ca ba egg na ci sax mi ngi rafle mi ngi xiif mi ngi mar kooku moo egg ci maqaamatul idtiraar juróom ñii ñoo ne ci àddina ci ñi ñuy tudde way ñàkk ma baamtu seeni tur mooy maqaamatu suhdu muy ku daddu maqaamatul rida maqaamatul xanaa maqaamatul xariis ak maqaamatul idtiraar
juróomi maqaama yi ñoo am ci way ñàkk yi ci kaw suuf. su ko defee ci biir ñàkk googu nag wax naa la maqaama bi ci gënoon a kawe mooy maqaamatu suudu. moo tax maqaamatu suudu boobu nga am kooku ñàkkam gi li muy ñàkk-ñàkk moom maqaamatu rida mën naa communiquer ak borom alal ji. ndax lu tax ñoo tolloo daraja. li borom alal ji yëg ci alalam ci wàllu confortable ci wàllu luxe moom da koy sentir doonte amul jumtukaay yooya. ndax lu tax day am lu ñuy tuddee xalaawatul iman te mooy neexitu ngëm yàlla. yàlla nañu ko yàlla defal. moo tax lu am solo la ndekete nit am na point ba bu ca jaaree ñàkk it ñàkk gi day nekk bànneex ci moom. te it maqaama boobu da leen di yóbbu ñu daje ji ci li ñuy tuddee isaar. isaar mooy lan mooy fa tabe yam. xam nga tabit daa am ay degré mais fa tabe yam sommet tabe mooy isaar. ndax tabe ñetti état bi joxe ñoo am. koo xam ne dala cay jox soxla woowu ko jox la ko kooku tabe na. ak koo xamante ne soxla na ko waaye jox la ca. ak koo xamante ne nii da caa loru waaye jox la ko boobu mooy gën a diis nga xam ne moom soxla na ko ni mu ko soxlaa waaye lor jigéen séq yéen ñaar moom mu jox la ko te féete wa lor ci boobu loolu mooy maqaamatu isaar. maa ngi ciy joxe nii ay exemple ci misaal bu ñu jëlee benn sahaaba bu ñuy tuddee Musayfata al Adawi defe naa ci xareb Yarmuk mas na di seeti doomi baayam ci biir xare bi ginnaaw bi xare bi dalee waaye xare bu amoonu mar la mar wi da doon rey nit ñi mu daal di duy koppam ndox daan ne naa dem wëri sama doomu baay boobu bu ma ko gisee ma jox ko ndox mi mu naan ak sëlmu ci. bi mu ko wëree ba egg ko exactement nam ko jorte woon na la demee da koo fekk mu mar ba mënatut a wax mu ñëw tiim ko kopp bi ne ko ndax ma may la nga naan mu junj ko ne ko waaw. bi mu demee ba jub ko di ko bëgg a jox ndox mi ci la kooku loru dégg keneen kuy bind ci wetam te aw mar lay bindee ma ngay bëgg a faatu mu daal di koy junj ne ko demal joxi kooka. nga xam ne moom loru na ci mais da koo junj ne ko demal joxi kooka mu waaxu ca kooka ba koy bëgg a joxaat moom it mu déggaat keneen di bindi mooy mu junj ko ne ko demal joxi kooka. ba muy dem ci ku ñetteel ki ba mu laataan egg fekk ko mu faatu mu dëppaat ñëwaat ci kim ñëwoon fekkaat ko mu faatu. mu ñëwaat ci dooy baayam bi fekkaat ko mu faatu nga xam ne kopp ndox bi waroon na sëwe bakkan bàyyente nañ ko ba seeni ru des ci. loolu mooy maqamatul isaar du caaxaan foofu la tabe yam defe naa jam ba mën a loru ci mbir di jël li la jàpp ne di ko joxe. waaye feeñaan na feneen nit ci li ma doon wax feeñaan na yonent bi waxoon naa ne ci këram ci ndaw fa tàkk léeg-léeg moo gënoon a bari sax nag. am na bis kilifa gu mag ñëwal ko bi mu séenee kilifa gi rek moom sallallahu alayhi wasallam dafa amul jaaxle ndax kii fan lay reere dana ko jaaxal ndax kër gi xam na ne tey dara newu fi. mbokk yi nañ bàyyi xel loolu de te sallallahu alayhi wasallam ay milliardaires ñi ngi ko doon fréquenté. ñoom Seydina Ousmane ñi ngi ko doon fréquenté ay milliardaires ko doon fréquenté gan wut si ko amul lu mu reere sallallahu alayhi wasallam amul jaaxle foofu di xalaat nu mu war a def ak gan gi. ba yàgg mu ne saxaaba yi bi ñu demee ba saxaaba yi bëgg a yeewee ko mu ne leen ana kan moo ci mën a fanaanoo sama gan gii. am benn saxaaba boo xam ne këram reer ba fa ne ci moom dong la yam moo ki jabootam waaye moo ne bërit ne ko man de mën naa ko sallallahu alayhi wa sallam ne ko acca yóbbu ko nga fanaanoo ko. bi mu àndee gan gi ba yegg lam njëkk a def mooy dafa daal di gisee ak soxnaam ne ko tey dañoo am ganu kilifa damaa bëgg nga nelawal gone yi bañ a fekk reer bi te buñ demee bay reer it nga fay làmp bi te nag maag yow bu nu lekk nañuy dugal suñu loxo ko génne bàyyi gan gi mu lekk. bi reer jotee it soxna si defe ko noonu dem ci làmp bi mel ne kuy defar daane ko mu fay ñu ñëw toog di dugal seeni loxo ak a génne gan gi lekk ba suur nga xam ne gan gi moom xamul lu xew. bi bët seetee mu war a àndaat ak moom dem ci yonent bi ñu demee ba jub yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam daal di ree daal di ne saxaaba bi sa jëfi biig ja léegi la fi Jibril ñëw di ma ko wax ci jëfi juree ji. mbokk yi nga gis boobu maqaamatul isaar te même acte boobu mu def ci la aaya bii wàcce wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. waaw ñoom dañuy ëffale seen bopp donte sax ak ñàkk mi ngi ci ñoom mu mel ne kon maqaamaat yii egg ci ku ñàkk nekk ku ñàkk kon mën naa dem ba dajeeg aji woomal ci darajay tabe ndax lu tax dañuy daje ca maqaamatul isaar
maqaama boobu nag ci la mag ñu baax ñi doon yar seeni njaboot. gis nga xëccoo bii ci àdduna xañante bii ñuy xañante kenn ku ne di ñod di jëme ci sa morom jikko boobu lañ instauré wut ci nit ñi maanaam lañ dugalul ci biir nit ñi bu ñu ko dugaloon rek loolu jeex waaye dañoo fab jikko boobu nag lem ko teg fële léegi jàpp ne adduna bi dañoo war di xuloo ak a xeex pour mën a jot ci yëf yi fekk adduna li fi yàlla def ci xéewal doomu aadama mënu koo jeexal suñ ko tegee ci maandute li fi yàlla wàcce ci wàllu koom-koom ci wàllu ressource loolu amul doomu aadama yi diiru buñ fi doon dund ay milliards at mënuñ koo jeexal bu jaaree ci maandute waaye nag malheureusement fan la jaar dafa jaar ci ñu néew benn minorité bu tuuti teg ci loxo te yàlla waxoon na ne na ngeen moytu loolu xew li kay laa yakuna duulatan baynal aghniyaai minkum kooku yàlla waxoon nañu ko yàlla nee na na ngeen moytandiku alal ji ñenn ñi farewoo ko téye ko ndax su xasee ba am rek ña ko téye yàlla nañ doon ñu jub waaye suñ jubul ñooy nekk léegi manipulateur u askan wi ñooy manipuler nit ñi di leen defloo yu yàlla bëggul di leen noot te loolu lañ commencé gis tey ñi nga xam ne ñoo yor alal yooyu tey te yàlla dogal ñu di ay tooñkat tey ñoo soppax ñi àdduna bi lépp lu bonoon ñu bëgg ko wëlbati ne tey dafa war a baax daal di ciy teg nag ay pression yu diis ci kanamu képp ku jiite te sa ngëm dëgërut waaw dama ciy boole loolu nag ku jiite te sa ngëm dëgërut rek teg nañ la pression boo xamante ne mënoo cee rëcc mbokk yi kon mu mel ne faqiir mooy kooku xan yi ma tënk ko xam naa tey moom waxtu du doy waaye ma tënk xan yi mooy kan buñ ne xanaa buñ ne xan yu kuy woomal adduna juróom-ñaar rek lañ fiy wër coow li muy bari bari juróom-ñaar lañ fiy wër bi jëkk mooy loo lekk su ma tuddee lekk rek naan bokk na ci moo tax mag ñi dañ koy tënkee loo def ci biir bi bu ñaareel bi mooy loo sol mooy loo muur ci kaw bu ñetteel bi mooy foo dëkk mooy loo suturloo bu ñeenteel bi mooy loo denc bu dee jigéen ak sëy bu dee góore sëy dencante bu juróomeel bi mooy ay bagages yooyu yore ci la sa oto bokk ci la dàll yi ngay sol bokk mooy sew sewaan yooyu ba ca cin ya ñuy toggee yooyu asaas yooyu yépp ci la bokk nit ki da koy wut bu juróom benneel bi mooy ak pal bu juróom ñaareel bi mooy dajale nag léegi sama boobu moo dul jeex mukk nag boobu moom ku ci xës ba sóobu rek mën ngaa ak commencé am problème ndax boo xësee ba am yii alal ji yaa keneen ka am yii loo ko ëppale yéen a yam daraja alal moom juróom benn yooyu nga ci mën a def da nga ciy lekk naan ci aywa daal di solu am foofu suturloo yor say soxna yooyu nga ci man boo xësee ba ak loo bari la yooyu nga ci mën a def soo xësee ba génn yooyu nag la ngay dese mooy tudd sama di joxoñ rek léeg-léeg nga gaare ñu ban ñaar fukki oto naan oto yépp maa leen moom joxe yaa ñëpp a ci yam da ngay bokk xool rek naan maa leen moom fekk déedéet mooma góoleen yaa leen yilif mais mooma góoleen sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ko ci xadis nee na doomu aadama yi nan la ñuy bëggee nan la ñuy bañe liñ moom di bëgg liñ moomut ñu ne ko liñ moom mooy lan mu ne liñ moom seen alal mooy li ñu ci jël joxe ko te yàlla tax loolu lañ moom liñ moomut nag mooy liñ téyel seen bopp saa buñ noppee taxaw ci kaw suuf rek keneen teg ci loxoom nelaw fàtte dee ñàkk loolu mooy li nga yore moom nelaw fàtte dee ñàkk li nga joxe nag te yàlla tax loolee mooy la nga ca moom moo tax doomu aadama bu ne war a góorgóorlu ci fexee xammee lan mooy am ak lan mooy yilif koom-koom ak am différence bi loolu la boo yilifee koom-koom yëgal ne yaa ngeeg koom-koom mi ngi ci say loxo ndax am nga ko nag ndax sa am la teet mën a gut a dekk sa wërsëg li fekk nga jëfandikoo ko soo ko jëfandikoo nag mu tudd wërsëg soo ko jëfandikoo ci lu baax nag mu tudd am ndax loola moom dañ la koy fay ëllëg mbokk yi kon yii ma wax juróom-ñaar yooyu ma wax ku ci am ba mu doy ba sa xel dal rek yow yaa tudd xanii yow léegi dafay valable ci yow nag nga fexee dimbali ñeneen ba ñu nekk ci sa wàccuwaay ndax lu tax cër bala ci yàlla jox ba mu des na nga yëg ne wàllu ñeneen ña nga ca moo tax suratul kahfi sax bi muy définir noonu la ko définiré daf ne maa ngi leen di jox misaal ci ñaari waay ñoo xamante ne kenn ki dama koo jox ñaari tool waaye damay indi histoire bi mu tënku ndax waxoon naa ne saar wi lépp dañ ko tënk ci histoire dañu wax dafa am ci banu Israël ñaari góor yoo xam ne dañoo amoon kenn ku ne ñeenti junniy diinaar xaalis bu bari la
kii moom ba mu demee da caa def rek te yàlla tax dimbali nit ñi tabaxi jàkka def yu baax rek te yàlla tax ka ca des nag ba mu demee moom da caa ubbi benn procès defar ay toolam yu naat tool yi baax lool yàlla def jamonoy dox di dox di dox di dox bañ daje ñoom ñaar kenn ki ne morom ji ki yoroon tool yi ne morom ji mbaa yëg nga ñaar mu ne ko maa la ëpp alal maa la ëpp njaboot ana aksaru minka maalan wa ahassu nafara maa la ëpp alal maa la ëpp njaboot maanaam li ma accompagne te baat boobu mooy baat bi nit ku beew di jëfandikoo ku beew fi ni nga koy xàmmee mooy dalay wan ne maa la gën a am bras droit maa la ëpp xame fa ma egg eggoo fa samay sañ-sañ yëggoo fa te li ma man mënoo ko yooyu mooy baati mbewte borom du ko yëg borom buy utiliser moo yooyu du ko yëg baati mbewte mooy baat yooyu maa la ëpp nangam maa la man ci nangam loolu baat yooyu ku koy jëfandikoo rek maa la yooyu foo ko dégg rek ci mbewte la lalu ana aksaru minka maalan wa ahassu nafara gis nga wa daxala jannatahu waaye nag wa huwa saalimun gis nga yàlla nee na dafa dugg ci toolam ba noppi nag tooñ boppam moom tooñ boppam mooy lan mooy tàmbali na di bàkku te yàlla kuy bàkku yaa ngi tooñ sa bopp yàlla ba tàmbulee bàkku rek tàmbali nga dugg nga tooñ sa bopp wa huwa saalimun li nafsihi waaw daal di wax ne man sama tool a ngi nii tool bu naat la dara du ci yàqu sama muuste sama expérience moo ma ko may sama moyen dam business bi nangam xam yoon wu ma koy jaaree xam yoon wu may jaare ba liggéey gis nga xam-xam bu daje ci sa bopp ak xel mu rëy mu daje ci sa bopp ba nga jàpp ne moo la may moyen bi nga yor lu ko gën a rëy daje na ci nit ba noppi muy dox ci ñàkk loolu moo lay xamal ne sunu borom moom moo yor diggante joxe bi ak xañe bi moo tax ba mu waxee loolu ki ñuy tudde ku ñàkk kooka daf koo tontu da koo tontu ne ko mbaadu da ngay bëgg a fàtte mbaadu da ngay bëgg a fakk xéewali ka la defaloon xéewal ndax moom ana aksaru minka maalan la ko waxoon ca muhawara ba maa la ëpp alal maa la gën a tedd askan kii nag moom bi muy muhawara ak moom daf ne ko mbaadu da ngay bëgg a kafarta billazi xalaqaka min turab summa min nutfatin mbaadu da ngay bëgg a fàtte ka la bindoon aslan ci suuf ba ngay nekk suuf nga xamante ne yaa nature lii ñuy joggite nature bi xay bu ñu koy joggi duñ ko yëg nekkoon nga ci niveau boobu ki la génn ci niveau boobu di la man-manee ba andi la ci aw askan nga bokk ci askan woowee mbaadu kooku moom da nga koy bëgg a génne léegi ci mbir yi boo commencé naan maa la gën a bari le ak maa la gën a nàngam mu ne ko ndax kooku da nga koy bëgg a génne ci mbir yi daan ne ko man de du ma ko génne ci mbir yi waaye bañ doxee ab diir waa ji it alerté ko ci yàlla ni mu mën a defe jéyee ci koom-koom alal loo ko barile ku weddi laaj ko xaaruun dañoo wax ne ay caabi magasin rek caabi magasin daa nañ ko sëf juróom kon bu ko xalewul magasin mais da daan bàkku ne man alal ji maa ko may sama bopp samay pexe la damaa nangoo liggéey damaa mën a nangam comme ni ñu koy waxee du baatu jàkka waaye noonu ñu koy jëfandikoo damaa mën a nangam damaa mën a liggéey damay deewoo damay lii yooyu xeeti bàkku yooyu boo tax gis nga bi ko yàlla jël da ko bàyyi ba muy sangu mbokk yi xam naa mel na ni taxarif naa diggante am ak ñàkk rek maa ngi jégalu nag bu baax ci waxtu yi ndax bëggoon nañ mu gën a yaatu insha allah danañ ci gën a ñëw ci yaatal ñoo ngi jégalu bu baax in uridu illa al islaha mastataat wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh